asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki biir réew mi rawatina mbokki biti réew mbokki yi asalaamaaleykum mbokki yi bàyyi xel saa su nekk seen bi di Gueweul Noble TV di jàkkaarloo ak Mass Faye Gueweul Noble waaye di teewlu Mass Faye Gueweul Noble mbokk yi dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee waaye dikk àndaat ak yéen ci lan ci buur yi ci dammeel dikk ànd ak yéen ci kajoor ndax li na xamle lan mooy dammeel yi kajoor yi lan mooy buur yi kajoor yi lan mooy nit ñu baax ñi nekkoon ci kajoor tey nag ma dikk nar a ànd ak yéen ci dammeel Madior Fatim Goleñ tey moom laa nar a dikk ànd ak yéen nar leen xam leen kan mooy dammeel Madior Fatim ci bunt bu njëkk bi incha allahu rabbi dikkoon nan ak yéen ci dammeel Laman Déthié Fu Joogu ak Amari Ngoone Sabel mi nga xam tey kii ni waxtaanee di dammeel Madior Fatim génnul foofu ba léegi mu mel ni naroon dikk ak yéen yaatal leen dikkaat ak yéen xamal leen dikkaat ak yéen yeesalaat gën leen a mina léeg dammeel yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Kajoor te daawoon yuqat amoon fit ngir seen der bu ñuul neexoon leen ngir bëggoon Sénégal réew mi di réewum Kajoor am indépendance waaye ngir bëggoon Sénégal ñu am jàmm ak salaam kenn bañ leen a noot kenn bañ leen a yilif ba lañ ci ñëw nag dañuy nuyu ak a siyaare mboolem koo xam ni saa su nekk rek yaa ngi ñuy topp ci seen bi di Gueweul Noble TV ñu leen di jaajëfalaat di leen ziaraat di nuyu baax ak a ziare mboolem koo xam ne rek saa su nekk rek yaa ngi topp seen bi di Gueweul Noble TV ñuy ziare mboolem ñu nekk biti réew saa su nekk ñuy safoo seen bi di Gueweul Noble TV di ñaanal bu baax ñu jiitu ci yàlla suñu borom yërëm leen te jéggal leen ñu ne ci lali hôpital yi yàlla suñu borom fëgg seen bopp waaye ñu caabi feeti ginnaaw yàlla suñu borom génn leen ci tolof yi noonu ñu di nuyu bépp nag tegaat ko suñu loxol ménagère rek di ko ñaanal bu baax yàlla suñu borom eggali yéene ji ba li mu yéene ci Gueweul Noble yàlla defal ko ñu ñaan bu baax yàlla suñu borom nag mooy ma xéwal bu ma teral suñu waajur bu jigéen ñoo koy ñaan bu baax di sàkku ñëpp ñaanal ma suñu waajur bu góor yàlla na yàlla suñu borom dolli ko yërmande yeesal fa mu nekk ci barkeem wasilaam mbokk yi tey dikk naa ci jàmbaar dikk naa ci koo xamante ni mënoon nettali histoire Kajoor dikk naa ci koo xamante ni mënoon nettali histoire Sénégal te doo ko tudd kooku mooy kan mooy dammeel Madior Fatim Goleñ mbokk yi tey ci laa dikk di leen wax ni nag yéen ñi nga xamante ni ngeen itoo ku leen ñaanal nag ku leen defal ay ñaan man ngeen jokkoo ak Serigne Khadim Diop Kéemaan yow mi xam ni da nga amee faru rab wala nga am looy dugg nag te mu tëla mën nga jël numéro bi ci écran bi rek nga jokkoo ak Serigne Khadim Diop Kéemaan incha allahu rabbi dana la ko saafaraal ginnaaw bu la seetalee mbokk yi dammeel Madior Fatim Goleñ nag waajur mu góor moom dammeel Madior Fatim Goleñ mooy dammeel Maxureja Kuli dammeel Maxureja Kuli mooy waajuru dammeel Madior Fatim Goleñ dammeel Madior Fatim Goleñ wax na léeg-léeg ñu leen dammeel waajuram mooy dammeel Maxureja Kuli dammeel Maxureja Kuli nag ak Biram Mbanga Xureja Kuli ak Daaw Demba Xureja Kuli ñooñu ma Samba Tàkko moo la jur dammeel ma Samba Tàkko nag ak Déthié Fu Tàkko ak ki nga xam ni mooy Kordike ak Mumbi Mayoro Jaxaaw ñooñu dammeel Amari Ngoone Sabel bi nga xam ni tey moom lañ ubbee woon buntu bi nga xam ni mooy buntu dammeeli Kajoor yi ki nga xam ni mooy Amari Ngoone Sabel bi doon ñaareelu dammeel di Kajoor moom moo leen jur dammeel Amari Ngoone Sabel nag
laman dëcc fi njóogu mais xam te nii moo njëkk a doon Damel di Kayoor ginnaaw bi nga xam te nii suuf si nga xam te nii seqoon na ko ak kooku di Buurba Jolof teewoon ko fi defoon ko laman ci Kajoor saa at bu nekk wala weer wu nekk mu am suuf soxan daan na ko seq ak kooku di Buurba Jolof ca doomam bii di Amari Ngoone Sabel doon ki xam te ni moo jox Sénégal jox Kajoor indépendance ginnaaw bi nga xam ni jàmmoorloon na incha allah rabbi danañ ci dikk ci deuxième pàcc boobu leeral ko dañu woon bala maa falu damaa falu saa bàyyi loolu moo tax kii di laman di ci fu njóogu njëkk a doon Damel di Kayoor waaye juróom benn fan la ko doon doomam bii nag mooy Amari Ngoone Sabel moom meññ nii